ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bismillahi barke borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. asalaamaaleykum mbokk yi di teewlu fii ci DK TV magum taalibe Abdoulaye Seye ndongal xasida yi moo leen di nuyu leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay fas yéene dikk yéen ci li nga xam mooy naafile bis bi kon mel ni tey ñu ci guddik juróom-ñetteel ga mbokk yi ku ci julli ñaari rakkaxa benn sëlmal rakkaxa bu ci ne bu jàng ca faatixatul kitab benn yoon sóoratu ixlaas fukki yoon ak ñaar ñu baam ko guddik juróom-ñetteel ga ku ci julli ñaari rakkaxa bu ci ne bu jàng ca faatixatul kitab benn yoon sóoratu ixlaas fukki yoon ak ñaar mu ne xaraf wu ci ne des na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak junniy at na mel ne it ku leel xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasima juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen wërdu leen mel na ni it ku goreel junniy jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat nekk melax lay mel te des na ko rambuloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen kon loolu mooy njëriñal julli gi. kon ñëw ci salaatu bis bi tey mooy allahumma ya rabba sayyidina muhammadin wa ali sayyidina muhammadin salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ahti sayyidina muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama darajata rafi'ata wal wasilata fil jannati allahumma ya rabba sayyidina muhammadin wa ali sayyidina muhammadin ijsi sayyidina muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama hanna ma huwa ahluhu. mu ne googu jël ku ko wax dees na digal juróom-ñaar fukki malaaka ñu lay bindal ay tuyaaba diirub junni bis. kon loolu mooy njëriñal julli gi naafila gi ak salaatu gi tàggatoo yéen foofu ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.